إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kon nak mbokk yi ñëw ak yéen nag ci xaaj bi mujj ci sunu waxtaan wi ñuy def ci yoonu Makka jëlee ko ci téere bi ñuy wax les chemins du Hajj de l'Afrique noire à l'Arabie. xaaj bi nag mooy xaaj bu mujj. xaaj bi nag waxtaan wi dañ koy tënk rek ci yenn ponk rek ak leeral lay doon. leeral gi nag dañ koy tàmbali ci ponki aj. leeral lan mooy ponki aj. leeral tamit nit ki buy tàmbali di aj naka lay armale naka lay defee yéeneem ak ban aj lay tànn yooyu lañ leen di leeral ak bu ñu demee ba ci tawaaf ba Safa ak Marwa ba sànni jamra Arafat ñu leeral leen diggante boobu yépp waaye nag du nekk loo xamante ne nii dañ koy yaatal dañ koy leeral loo xamante ne nii rek ku ne mën nga cee sukkandiku ndax bu aj jotee wax dëgg yàlla boroom xam-xam yi bari nañu te kenn ku ci nekk ka nga àndal muy sa imam wala muy sa guide dina la ko leeralal bu baax. kon ñu xam ne aj gi buñ ko dee def sunu boroom moo ñu ko sant ci aaya yii ñuy déglu ci alxuraanul karim. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. kon nag ñoo ko déggandoo loolu mooy ndigal li te it mooy woote aj. kon ñun jëfe rek moo ñu dese ci jëf yi nag lañu bëgg a ñëw incha allah bu ko defee ñu xam ne nit ki su demee ba fas yéene aji day sellal tuub bépp bàkkaar boo xamante ne ni defoon na ko tuub na jéggalu ci borom bi na it dem baalu àq mbokkam yi nga xamante ne nii ñoom la bokkaloon di dund waaye nag na ut alal ju lew joo xamante ni moom lay faggandiku waaye it na leeral ginnaawam ci ay ndénkaane ndax yàlla rekk xam. bu ñu xasee nag ba ëgsi Màkka walla li ëpp ci Sénégal dañuy njëkke jaar Medina ñu xamal la ne aj nag dafa am ay ponk yoo xam ne nag mooy tax sa aj nungu te ponk yooyu ñeent la. wax nañ ne la ponk yi daw Safa ak Marwa ca la waaye nag ba jiitu mooy yéene bi ngay yéene sooy armal ndax dangaa war a yéene aj dinañ ci ñëw ndax nga wax ne ban aj laay def ndax damay def aju tamattu wala damay def ifraat wala damay def xiraan. ginnaaw boo defee yéene boobu nag ñu ne la beneen ponk mooy daw Safa ak Marwa kooku ci ponk yi la bokk. bu weesoo ñu ne la taxaw
Arafat ci ponk yi la bokk bu weesoo ñu ne la bisu tabaski bi nga def tawaaful ifaada muy wër kaaba gi loolu mooy ñeenti ponk yoo xam ne benn bu ci amut aj manta am pour sa aj nungu aj ponk yépp danga ko war a matale ci kàttanu yàlla waaye nag am na yeneen yuñ ci toftal nga xam ne yooyu it ay farata la ay ngëneel la yoo xamante ne nii da nga ko war a def nag ñoom it ci aj gi waaye yooyu boo ci tëb du yàq sa aj waaye dangay rendi xar yooyu nag juróom-ñaar la muy yéene bi ngay yéene sooy aj dafa am ay bërëb yoo xam ne fa nga ko war a yéene ñu koy wax miqaat nga xam ne bu dee tey ca Medina nga xam ne ñun Sénégal Medina la ñuy ëpp la ñuy jaar dafa am fu ñuy wax biir aali muy Zul Xulayfa donc foofu fa la ñuy yéenee armal bi nag dafa am ñaari déggin muy yére armal bi ngay sol waaye bu ñuy wax armal yéene bi tax ñuy wax mooy boo yéenee ne man damay aj Màkka yéene googu nag mooy ponk bi waaye sa yére yi ngay sol yooyu moom mën nga koo solee muy yére armal bu weex boobu bu dee góor bu dee jigéen nag mën ngaa sol yére jigéen yu la neex sa yére réew bu la neexee mun naa weex bu la neexee mën na nekk beneen couleur waaye na nekk rek lu méngoog colog lislaam bu ko defee nag waaye yéene xol ne maa ngi aj loolu nag sa jumaa ju ñuy wax biir ali fa lañ koy defee ginnaaw boo jullee ñaari rakk bu la fekkee ci waxtu julli farata da ngay julli see farata sëlmal yéene bu fekkente ne bu ngeen fay romb tombewu la waxtu farata da ngay def ñaari rakk sëlmal yéene ki nga xamante ne nii daf na man damay aj rek laa yéene kooku day wax rek labbayka allahumma hajjan mooy aj dong la yéene ki nga xamante ne nii nag dafa bëgg a wax ne moom day njëkkee day def tamatu nga xam ne bu boobaa day njëkkee umra buñ demee ba ca kanam nag ba Mina jot mu soog a def yéene ajam kooku moom fii ci biir aal yi day daal di wax ne rek labbayka allahumma umratan mooy moom dafa yéene njëkk a def umra waaye nag am na ki nga xamante ne nii kooku dafay def xiraan nag mooy day boole aj ak umra lépp lu mu def day doon aj lépp lu mu def day doon umra kooku nag bu jullee ñaari rakkaam yooyu wala mu julli farataam gi ba sëlmal yéeneem danaan labbayka allahumma hajjan wa umratan bu ñu génnee foofu nag ñu daal di tàmbali nag labbayka yi labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayk innal hamda wa nihmata laka wal mulk la sharika lak labbayka googu nag dañ koy saxoo foo sonne nag mën ngaa noppalu ko waaye dañ koy saxoo ba ñuy sànni jamra ca bisu tabaski ba sa lañ soo dakk bisu tabaski ba kon loolu tënk la waaye ñu xam ne nag wax nañ leen ne boo yéene dangay wax ne damay aj wala damay boole aj ak umra wala damay umra rek ki nga xamante ne nag dafay aj rek kooku buy ginnaaw bu yéenee ba mu ëgsi Makka day def li ñuy wax tawaaful xudóom day wër kaaba gi wër googu wër gu nuyoo la bu fa jógee mu daw Safa ak Marwa daw Safa ak Marwa boobu mooy farataam ci moom kooku nag ginnaaw bu dawee Safa ak Marwa bu ñu toogee ba sa bisu tabaski ba moom daw Safa ak Marwa boobu du ko defaat wàcc na ko waaye su dee bu njëkk bii defu ko woon daa ñëw rek wër kaaba ga muy tawaaf dem ñibbi deful Safa ak Marwa kii nga xam ne day def ifraat moom bu bisu tabaski ba war na dawaat Safa ak Marwa waaye benn yoon daal la koy daw imaam mu daw ko ca njëlbéen ga buy su ko agsi imaam mu daw ko ca bisu tabaski ba ki nga xamante ne nag dafa tàmm ne moom day def tamato kooku mooy moom def ne damay njëkkee umra rek ki njëkkee umra rek nag kooku bu boobaa bu ñu ëgsee Makka moom tawaaf bi muy njëkk a def tawaafu umra la daal di daw Safa ak Marwa waaye daw Safa ak Marwa boobu du faratay aj ga kii ci umra bi dong lay yem kon moom bu Safa ak Marwa bi jeexee day wàññi ci karawam bi
ginnaaw si aj lañ nekk nag du watu ndax aj gi watu gi da koy denc ba ca kanam ba muy dawaat nag Safa ak Marwa farata ba kon kooku bu defee ne daw na Safa ak Marwa watu na day dellu ci hôtelam summeeku di xaar nag aj gi tàmbali muy bis bu ñu war a dem Mina waaye boobaa moom lu bëri lañu gàlloon ci kawam mun na deñ maanaam mun na sanguwaat ba set solaat ay yére yu xamante ne ni mooy yim doon sol fii si dëkk bi di xeeñ parfum bu julli jotee jumaa mu dem julli ji waaye nekkatul ci biir armalam ki nga xamante ne nag moom dafay def xiraan nga xam ne dafa lënkale aj ak umra kooku nag moom ginnaaw bu mu defee yéeneem booba ca jumaa yu biir ali moom bu ñëwee tawaaf buy njëkk a def tawaafu nuyoo la muy tawaaful xuddoom moom moo koy nuróolee ak ki nga xamante ne ni ifraat la tàmbale ñoom ñaar lu bari ñoo koy bokk ñoo koy nuroo kon kooku di def xiraan bu defee tawaafam daw juróom-ñaari yoon kaaba gi julli ñaari ràkka ca maqam Ibrahima loolu ñoom ñëpp ñoo koy def xiraan ak tamattu ak ifraat julli foofu ñaari ràkka naan ndoxu samsamam day dawi Safa ak Marwa daw ga muy daw Safa ak Marwa daw googu farata la maanaam ci ponk yi ñu waxoon ne mënta ñàkk ca la bokk moom it moo koy nuróole ak ki nga xamante ne ni ifraat la tànn ñoom ñaar ñëpp seen daw googu farata la ponk aj gi la buñ ca noppee du nu summeeku nag ñoom dañuy continuer ak seeni armal di xaar aj ga ñëw waaye bu aj ga ñëwee ba ca bisu tabaski ga ñoom ñaar ñëpp duñu dawaat Safa ak Marwa léegi nag bu fekkente ne juróom-ñetteelu fanu weeru tabaski gi muy weeru aj gi ñëw na ñëppay bokk ànd dem Mina ci boobu bu boobaa nag ki nga xamante ne nii tamattu la defoon moom bala ñuy dem day yéenewaat aj labbayka allahumma hajjan bu ko defee nag ñëpp bokk sol suñuy armal muy góor ak jigéen ñu dem Muna suñu agsee Muna def fa kenn ku ci nekk yaa xam waxtu woon fay agsi waaye daal bu tisbaar jotee si juróom-ñetteelu fan bi dañuy julli suñuy ñaari ràkk tisbaar xaar ba takkusaan jot ñu wàññiwaat julli suñu ñaari ràkk bu timis jotee ñu julli ñetti ràkk timis bu gee jotee ñu wàññiwaat julli suñu ñaari ràkk gee bu bët setee ñu dem Arafat bu ñu demee Arafat dañuy boole bu tisbaar jotee tisbaar ja ak takkusaan ja dañ koy boole bu ñu noddee genn ak nodd julli liqaam julli tisbaar sëlmal liqaar ba julli takkusaan toog nag di xaar timis jot kenn du génn te timis jotut bu timis jotee nag ñu soog a mën a génn képp koo xam ne nag dangaa génn te timis jotut da ngay war a rey xara waaye ku fa ñëw nag ginnaaw timis yow it ba tey am nga aj kee it am na aj li ñu bañ daal mooy bis boobu nga bañ faa teew Arafat buñ jógee Arafat nag dal di waaxu nag duggaat ci kaar yi dem Musdalifa nag fa la ñuy julee timis jot na waaye doo ko fa julee ci Arafat boo ëgsee nag Musdalifa si ngay boole timis ak gée ñu wax ne man nga faa toog ba julli gi ba waxtu minuit jib muy ñeenteelu xaaj ci guddi gi wax nañ ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa fanaanoon ba julli fa fajar soo ko dem sànni ji jamra waaye borom xam-xam yépp def nañ fatwa nungu nañ ne mbooloo mi fiy dugg léegi bu minuit guddi gi xaajee mën nañoo départ dem Mina sànni ji jamra bu ñu ëgsee sànni jamra yi ci bisu tabaski bu njëkk boobu benn jamra rek ngay sànni donte jamra yi ñett la ñaari njëkk yi da nga leen di romb dem sa jamra bu mujj ba sànni fa juróom-ñaari xeer fekk na xeeree yaa ngi ko fore woon ca Musdalifa bu ko defee nag boo sànni sa jamra ba pare su la neexee sa imam lay dépendre ngeen jawal directement Makka def seen farata muy tawaaful ifaada ba waaye nag bu la sa imam ne dañuy dellu Mina xaarandi ndax mbooloo mu bari ma te Arabie Saoudite tamit loolu la recommandé bu boobaa da ngay def loolu waaye bu ngeen ñëwee ba nga xam ne Mina jeex na bu ngeen delloo Makka ngeen def seen tawaaful ifaada tawaaf boobu nag mooy tawaafal farata ba bu boobaa ñëpp ñooy war a def tawaaf boobu ndax ponk la léegi nag ki nga xamante ne ni ifraat la def ak ki nga xam ne tamattu ak ki def ifraat ak ki def xiraan ñoom bu ñu tawaafee ba pare wër juróom-ñaari yoon julli ñaari rakk naan ndoxum zam-zam ñoom pare nañu dañuy ñibbi summeeku
waaye nag ki nga xamante ne nag moom dafa tànnoon tamato kooku farata la moom ci moom mu dayuwaat. salaamaaleykum wa rahmatullah. kon nag ñu àggale waxtaanu yoonu Màkka wi ginnaaw bi ñu leen waxee ne nit ki ëgsi na Médine dem na jumaa yu biir ali def na yéeneem armal ne ifraat laay def wala tamato laay def wala xiraan laay def ëgsi na Màkka tawaaf na ki def xiraan ak kii def ifraat tawaaful xuddoom lañ def. ki nga xamante ne nag moom day def umra maanaam tamato kooku tawaaful umra lay def moom ñee def tawaaful xuddoom ñu bokk daw safa ak marwa ki def xiraan ak ki def ifraat ñoom daw bi ñuy daw safa ak marwa farata lañu si ñoom waaye ki nga xamante ni tamato la def moom daw bi muy def bokkul ci ponk aj gi kooku umra bi la bokk. loolu tënkaloon nañ leen ko noonu bu ko defee nag bu ñu demee Arafat wax nañ leen ko jóge Arafat wàcc Musdalifa wax nañ leen ne dañ fay jot fori xeer di nga dégg ñii ne la foral ñeent fukki xeer ak ñeent ñii ne la foral juróom-ñaar fukki xeer waaye lépp ay déggin la li gën foral ay xeer yu doy rek ndax boo demee booy sànni jamra lañ see jublu mooy bisu tabaski bi juróom-ñaari xeer ngay sànni benn jamra rek la muy jamra ba mujj ba waaye bu tabaski bi weesoo ba bët set dangaa war a sànni juróom-ñaari xeer ñaar fukki xeer ak benn nga war a sànni maanaam ñetti jamra ngay sànni jamra bu nekk nga sànni fa juróom-ñaar muy juróom-ñaar nga def ko ñetti yoon looloo indi ñaar fukk ak benn yi muy 3 x 7 21 ci bis bu njëkk ginnaaw bu ñu tabaskee ba pare muy 11e jour bi bu bët setaatee muy fukki fan ak ñaar yi danga war a sànni jiwaat jamra ñaar fukki xeer ak benn lay nekkaat ba tey ndax ñetti jamra yépp ngay sànni jamra bu nekk war nga waa sànni juróom-ñaar muy 21 muy ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak benn yooyu soo ko boolee moo lay jox ñeent fukk ak ñaar muy 42 soo ko boolee nag ak jamra ba nga sànni woon ci bisu tabaski bi moo lay jox ñeent fukk ak juróom-ñeent muy 49 koo xamante ne nag loolu doy na la boo sànnee sa jamra boobu mën ngaa doxe noonu ñibbi Màkka wala nga ñëwaat Mina jël say bagage ñibbi Màkka kon kooku xam nga 49 la sànni waaye ka nga xamante ne nag dafa fanaan te mu neex ko wala mu toog ba timis jotewaat ko mun naa muy obligation ci moom mu fanaan kooku ñaar ñooñu bu bët setee dañoo war a sànni jiwaat yeneen ñaar fukki xeer ak benn muy ñetti jamra yi jamra bu ne ñu war caa sànni juróom-ñaari xeer loolu nag bu 49 yooyu soo ko delloo ci 21 yi moo lay jox 70 xeer yi muy juróom-ñaar fukki xeer yi bu ko defee nag aj ga jeex na ñu dellu ci Màkka ñëwaat ci hôtel yi di xaar nag nu ñuy def ba ñibbi ko war a jënd la ngay war a jënd say yóbbal ak yépp nag ci diggante boobu lañ koy def waaye nag ñu xamal leen ne waxoon nañ leen ne aj gi dafa nekk ñeenti ponk wax nañ leen ponk yépp ponk yi mooy yéene armal bi ngay njëkk a def si jumaa yu biir ali booy génn Medina wax nañ leen ne la ca topp mooy daw safa ak marwa bi nga xamante ne nii danga ko war a def bu dee kiy def xiraan wala kiy def ifraat daw safa ak marwa boobu bu ñu ëgsee Màkka ba tawaaf rek mën na koo def bu dee nag kiy def tamatu daw safa ak marwa boobu moom man koy def rek ca bisu tabaski bi wala bu bisu tabaski bi weesoo bu fekkente ne moom bisu tabaski bi ñëwul Màkka bu bisu tabaski bi weesoo ba Mina bi jeex sànni jamra yi jeex bu boobaa kooku ca bis yooyu la koy def muy sànni daw safa ak marwa bi nekk farata kon safa ak marwa ci farata yi la bokk waaye taawaayu Arafat it ci farata yi la bokk tawaaf ifaada bi nga xamante ne nii mooy tawaafu farata bi nga xam ne moom la ñuy def ci bisu tabaski bi tawaaf boobu tamit ci ponk yi la bokk nga xam ne lu mënta ñàkk si aj la ku ko defut amoo aj waaye nag yii ci topp nag ay farata la yoo xamante ne ku ko defut danga koy remplacer dangay rey xar yooyu tamit mooy lu mel ni sànni jamra bi dafa bokk ci aj gi waaye nag boo ko defulee dangay rey xar teew ba ngay teew Musdalifa boo ko defulee dangay rey xar ku génn Arafat
te timis jotut da ngay rey xar waaye ku teewut Arafat moom amoo aj noonu lañ ko toppalante koo xamante ne it yow def nga sa yéene waaye yéene ba da nga kaa tardé def parce que ndax yéene bi nga yéene aj dañ leen la yaa ngi koy defee si miqaat bi waaye koo xamante ne nii dangaa romb miqaat bi muy fañ ko war a defee muy bu dee Medina biir Ali soo ko rombee te defoo ko nga soog koo def nga ko moom gaa waaye am na loo bàyyi ndax defoo ko fañ ko war a defee bu boobaa da ngay rey xar kon ñu ne tawaaf bu mujj muy tawaaf fu tàggatoo bu ñu demee aj ba pare tamit tawaaf boobu dañ ko war a def muy kuy génn Màkka di ñibbi bala ngaa ñibbi da ngaa war a demaat wër kaaba gi muy tawaafu la waada tawaaf boobu nag boo ko defulee it nee nañu da nga war a rey xar kon yooyu mooy yi nga xamante ne nii luus war a def ci aj la waaye bu fekkente ne am na lu la gàllankoor ba defoo ko da ngay rey xar kon loolu tënk la woon rek waaye nag ñu xam ne aj bu amee dina am toujours waxtaan wuy niroog coow ci kaw ndax man ifraat laa war a def ndax man xiraan laa war a def wala ndax man tamato laa war a def wax nañ leen ifraat mooy ki nga xamante ni danaan man dama yéene aj moom laay def tamato ki ne dinaa aji de waaye ca kanam yéene bii may def nii tamato la muy umra la damay njëkkee bu ma ëgsee Màkka damay umra su jeexee nag ba juróom-ñetti fan yi ba juróomi fanu Mina yi tàmbale ci laay aj muy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski kooku mooy ki def tamato ki def xiraan nag mooy man dama bëgg lépp lu ma def am naa yoolu aj lépp lu ma def am naa yoolu umra léegi nag ñu ne bana ci gën di nga dégg ku la ne ifraat a gën di nga dégg ku la ne xiraan a gën di nga dégg ku la ne tamato moo gën xiraan bi ñenn ñi dañuy wax ne ifraat a gën ndax dañoo jàpp ne yonent bi moom la defoon ñeneen ñi ne la xiraan a gën ndax ñoom it dañoo jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la defoon ñeneen ñi ne la tamato moo gën ndax ñoom dañoo jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne bu déwénee jàmm su ma ko fekkee man tamato laay def kon moom amoon na yéene def kenn ku ci nekk foofu nga taxaw te fi nga taxaw dëgër na waaye nag li wér te wér mooy moom yonent bi nga xam ne moom la ñuy roy moom kenn déggul bu mu ne biye ci gën te biir na ñépp ne moo digle ñett yépp te boo ci xamante ne ni baaxutoon du ko digle wala du seetaan ku ko def te ngaa ñu la wala mu wax la leen kon ñun dañuy jàpp ne kenn ku ci nekk da ngay xool la gën ci yow rek nga def ko maanaam la gën a jàppandi wax nañ dëgg nag suñu mag ñi bari na si ñi nga xamante ne nii buñ doon digal seeni taalibe dañ leen di wax ñu def ifraat waaye ñun ci waxtaan wi ñuy def ak yéen si njëlbeen jàngee nañ si ne aju jamono yu njëkk yooyu bokkul ak suñu aj yii ñun suñu aj yi ñu ngi naan métti na waaye ñëpp xam nañ ne du dara ci kanamu aj gu njëkk gële nga xam ne ay ñun lu manqué weer sax léegi ñu ngi koy aj di nga gis sax ko aj fukki fan ak juróom wala gën ngaa bari sax ñaar fukki fan ak juróom-ñett wala fanweeri fan muy weer waaye ñee dañ daan aj si def fa juróom-benn weer def fa at ñi def sax juróomi at wala ëpp na juróomi at soo ko ñibbisi ndax ay jafe-jafe yu ñu doon jàmmanteel ci yoon wi kooku nag bépp boroom xam-xam bu lay digal yoon woo xam ne sag ñëw wóorut wala xamuñu kañ la ndax mën naa mat at wala mu ëpp at te mën ngaa dem sa alal jeex ci yoon wi kooku lu mu lay mën a wax mooy nga def aj gi nga xam ne moo gën a jàppandi ndax xiraan na ifraat mooy la gën a jàppandi ndax moom rey xar ci bisu tabaski bi warul la xaw ma tax ndax indi naa ko sax ci waxtaan wi wala dafa mel ni indiwuma ko ndax bu fekkente ne ñett yooyu tànn nga ci benn ki nga xamante ne nii dafa tànn ifraat kooku moom ci bisu tabaski bi rey waru ko rendi gàtt waru ko ki nga xamante ne nag dafa tànn xiraan muy boole aj ak umra rendi da koo war ki nga xamante ne nag tamato la tànn moom it rendi xar da koo war kon noonu la demee léegi nag ki nga xamante ne nag yow rendi war na la waaye amoo moyen kon li gën mooy ñu digal la boo xam ne doo rendi te kii dem Makka te xamul ndax at la fay def ak ñaari at wala juróomi at xamul ndax day lang ci yoon wi wala kooku boo koy digal na def li nga xam ne bu demee bu xaalisam jeexee ajam nangu kon
loolu xalaat la woon waaye jamono ji ñu toll benn nii nga xam ne ay avion la ñuy dugg moins de 10 heures de temps nga àgg Makka yooyu jafe-jafe yëpp amul te du matul weer nga ñibbi si waat sa dëkk kon problème mu moyen boobu amoon sa jafe-jafe yooyu njëkk yooyu xëy na amatul ba tax na booy tànn yow da ngay tànn rek li nga xamante ne nii yonent bi may na la ko digal na la ko te yoon nangu na ko te mu gën a jàppandi ki nga xamante ne nii dafa jàpp ne mankat bu ma ëgsee Makka dama fee nar a yàgg dinaa def fukki fan laata Mina di tàmbali wala fukki fan ak juróom te armal bi dina metti ci man ndax miinuma ko kooku bu ko neexee mu ne kon damay tànn tamatu te am na moyen bi wala mu ne ndax bu ma tànnee xiraan wala ifraat armal bi taamu moo ko dinaa ci sonn te ginnaaw nangu nañ ko naa def lii waaye ki nga xamante ne nag moom daf ne man de ginnaaw bu may ëgg si Màkka juróomi fan laay def wala ñeenti fan aj gi tàmbali muy juróom-ñetteel fa aj gi su ma fi soree sama armal yi man loolu aw gisuma si benn coono man ifraat laay def ndax du ma rey xar te du ma daw Safa ak Marwa bi si tabaski bi ndax ki nga xamante ne nii day def tamato kooku bisu tabaski bi day daw Safa ak Marwa te su fekkente ne da koo dawoon ñaari fan yu muy soog a ëgsi ndax da doon def umra da doon def tamato Arafat ñëw tabaski tegu ci muy ñetti fan wala ñeenti fan mu dawaat ko loolu ko amut kàttan mënoo ko kon nit mën na ne man de boobu xalaat laay def ba def tamato ba def ifraat wala ma def xiraan ndax ñam ñaar ñëpp doo daw Safa ak Marwa te sama coono mayuma loolu kooku xalaat la kon yooyu ngay lënkale ki nga xamante ne nag day def ifraat moom it bu ko neexee bu aj gi jeexee su noppalu ko am na temps mun na dem jàkkaay Aïcha armal ñëw def tawaaf def umra mais booba waree dawaat Safa ak Marwa day tawaafaat daw Safa ak Marwa waaye nag kooku day fekk mu neex ko wala kàttanam may ko bu boobaa yoon may na ko mu def loolu kooku mun na ne man de damaa bëgg su ma féexee am naa yéene ñëw naa Màkka xaw ma kañ laay ñëwaat te ifraat laa tànn damay def lii bu aj ga jeexee waaye nag ki nga xamante ne dana man xiraan laa tànn kooku it mun na ne man de damay def bi nga xamante ne nii aj gi bu jeexee man pare naa ci aj gi am naa aj am naa umra kon fu mel noonu lañu war a ñun foofu la ñuy gën a séentoo ban moo ci gën waaye duñu sax wax ne benn ci gën waaye ban moo ci gën a jàppandi si ñetti façon aj yëpp waaye daal ñu jàpp ne ñun fu ñuy teg suñu tànk mooy yonent bi moo sallallahu alayhi wa sallam moo digle woon ñetti façon aj yooyu yëpp te bu ci waay def rek jàppandi na bu ci waay def rek ñun jàpp nañ ne boobu baax na léegi nag fi ñuy jeexalee suñu waxtaan yi mooy ñu xam distance yi nga xamante ne ni ñoo am ci biir Makka ñu xamal leen ne diggante Makka ba Arafat 17 kilomètres la muy fukki kilomètres ak juróom-ñaar diggante jumaa yi xaram bi moom laa wax léegi ba Arafat mooy fukk ak juróom-ñaar waaye diggante xaram ba Mina juróom-benn kilomètre la muy 6 diggante Mina ak Arafat 11 kilomètres la muy fukk kilomètres ak benn diggante Arafat ba Musdalifa 8 kilomètres la muy juróom-ñetti kilomètres diggante Musdalifa ba Mina tamit ñetti kilomètres la léegi nag loolu dafay jar a xam distance yi nga xam li ngay nar a dox léegi diggante nag ñun Sénégal li muy ëpp di dal waaye nag loolu day jafee wax nii ndax xëy na yeneen at ñu changé waaye daal Sénégal fan yi ñu nekk nii yëpp wala at yi ñu nekk yëpp fi muy dal ci Muna nga ñi ëpp laa wax ci ujaaj ji nga xam ne mooy mbooloo mi presque 98% wu mbooloo mi yëpp foofu la ñuy dal fa ñuy dal bërëb ba ñuy dal digganteem ak bu ñuy sànni ji jamra ñetti kilomètres la nga xam ne di nga ko dem def aller bu retourné nga ñëw ko léegi nag lan fi ñuy terminer nag mooy comme ni ñu ko waxee woon sànq bu dee bisu tabaski bi wax nañ leen ne koo ci xamante ne nii jógee na Musdalifa ba ëgsi dem sànni jamraam bu njëkk bisu tabaski boobu su ko neexee mu continuer dem ca Makka def tawaafam def Safa ak Marwa bu dee dafa war a def Safa ak Marwa waaye su ko neexee wala imaamam digal ko mu delluwaat mun naa watu foofa summeeku yéereem foofa ndax foofa koo demal Màkka it boo paree ci bisu tabaski da ngay dem sa hôtel summeeku koo xamante ne nii mën naa la fekk da ngay dem da ngay summeekoo foofu watoo foofa ñaar yëpp a yem bu ko defee nag bu dee da ngaa demoo directement Màkka bu boobaa nag boo summeekoo watu da ngay xaar ba nga xamante ne nii
mun naa jeex na bu ngeen delloo nag nga soog a def sa faratay tawaaf ak sa faratay safa ak marwa bu fekkente ne da nga ko war a def asalaamaaleykum wa rahmatullah